fii o renndini en ɗo ngir yalla ak yonent bi sabu Allah e nelaaɗo mum ngir ñu yeetante ci loolu mbele haa manan ɗiwonde pindondirane ɗum ngir ñu fattale konte ci loolu mbele haa ciftondirane ɗum ngir ñu kenn ku nekk ci ñun xiirtal sa moroom ci loolu mbele gooto e meeɗen fof wurta goɗɗo on e ɗum ngir ñu mën a dellu jëfe téere yàlla bi mbele mbaawen ruttaade ngollen deftere Allah nde sëy yi ñuy def ñu def ko ci téere bi dewle mbaɗeten mbaɗen ɗum e deftere hee tudde yi ñuy def ñu def ko ci téere bi inde mbaɗeten mbaɗen ɗum e deftere hee néew yi bu faatoo ñu def ko ci téere yi maayɗo men so maayi mbaɗen ɗum e deftere hee soo xamee ne nit faatu na so tawii neɗɗo maayi jigéen ña dëkk ca gox booba yëpp ak ci tunda woo yëpp o wii rewɓe hoɗɓe ngoon wuro e hoɗɓe maanaam nokku hee fof ñëpp dajaloo ñëw jooru ci biir kër ga ɓe fof ɓe ndenda ɓe njaha ɓe njoowoyooto nder galle to mu nekk góor ak jigéen hono no cokki ni ɓe ngonoyaa toon rewɓe e worɓe no cokkini ɗi ko kuɗi ɗu ko leɗɗe maana ko ɓooɗe ene maana jillondiri toon naka bantu yoote ni o wi no manan leɗɗe cokki ku góor ku jigéen ku góor ku jigéen ko gorko e debbo ko gorko e debbo ni cokki ɗi mbay ken ko defee malayka yërmande yi ñoom daw dem seen yoon ngir mënuñoo fekke loolu ñoom bugguñoo fekke loolu o wi so ɗum waɗi tan malaykaji yurmeende ɗi dogat jaha kanum en jiɗa taweede ɗum mbawa taweede bàyyi leen ak malayka yi nga xam ne mbugal moo leen tax a jóg ɓe ɗaltaɓe ɗon e malaykaji ɗi ngannduɗaa kanumen ko lefte pewnira ɗum addi ɗumen ñu nekk foofu ba keroog ñiwɓe di génn dem ɓe ngona ɗon haande maayiɗo o yaltata fof jigéen ña di jooy rewɓe ɓeene ngoya ku nekk di wone ne moom moo gën a yërëm niiw bi wala moo gën a bëgg a jokka bokk kene ku nekk di jooy jooy yoo xam ne masuloo koo am masuloo koo man gooto fof ne woya manan ngannduɗaa ene bojji ne holla kanum ɓuri yidde manan ngannduɗaa e maayɗo ɓuri jokkude en ɗam tawi o woya ɗon bojji ɗi o meeɗa woyde yéen borom kër yi ngeen toog di leen xool onon joom galleji en ɓe ngarta tan jooɗo ɗon oɗon laara te fekk jàng ngeen ci téere yi ne jigéen su te fekkente ne yëkkanitina baatam di jooy ku dee moom jigéen ji ci boppam génnante naak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki muy jooy tam ñu ngi koy bugal ba keroog muy noppi te on janngi onon tigi e defte wonde so tawi manan debbo ɓamti daande mum ene woya maayɗo on nelaaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam i yalti e mum o yalte muɗum temo woyata ɗon o henna on ne kadi woni koye lebtede sabu ɗum xabaar boobu mu ngi ci muslim o wi on habaru hadis mum ne muslim sahihu muslim mu ngi ci sahihu bukhari nana e deftere muslim nana e deftere bukhari yonente bi sallllahu alayhi wa sallam wax na ne man niiha alayhi uziba bima niiha bihi man niiha alayhi képp ku ñu jooy jooyi kaw ci ku faatu uziba danañu ko bugal bima niiha bihi ci jooyiñ ko jooyee nelaaɗo en wiya toon sallllahu alayhi wa sallam manan kala on maayɗo goyaaɗo mawo leeftire ko woya ko ɗin bojji mawo leeftire ɗum toon kanko on maayɗo omo haala ɗum e hadis he yonente bi sallah ai sallam nee na laysa minna man yadribu lhududa wa yashuqu ljuyuba o wi nelaaɗo Allah wi haaɗi o hadis koo xam ne dana jooy di door ay lexam yi ak di xotti mbubbam di jooy bokkul ci nun o wi jeyaaka e am min askitintaako e am mo ngannduɗaa ɓeen fiitotooɓe kooɓe mumen seekooɓe jeybaaji mumen e ndeer bojji ko ngoyatnoo kon nag jigéen ñi nañu leen tere seen ñëw boobu mu ñuy ñëw ci kër niiw yi nañ leen wax ñu yem ca seeni kër bu góor ñi de ñëwee ba génn niiw bi ba gunge ko ba dem ba suul ko ba ñaan ba noppi bu yóbboo ñu ñëw jokk seen bokk ku nekk ñu ñëw jaale yi ñu daan jaale waaye bu ñu ñëw dajaloo ak góor ñi ci biir kër yi loolu lor lay doon ci ñoom ñi ñëw góor ak jigéen lor lay doon ci niiw bi nga xam ne moo tax ñi ñëw o wi ɗum noon yon kaalan rewɓe ɓe yon kabru ɗumen ka ɗon ɓe yoɓe kattoto nder galleji maɓɓe to henna ha worɓe ɓe ngara maayɗo o ɓe loota ɗum ɓe ƴetta ɗum ɓe ngubboya ɓe garta on sanga nde ɓe puɗɗo kamɓe worɓe ne yaade rewɓe ɓe puɗɗo arde jokkude hen en ɗammumen kanumen na ngeen woote yéen ci seen bopp dëkk bu nekk na seen boroom woote ñoom ci seen bopp génn seen téere yi seet ndigalu yàlla yi nga xam ne sunu boroom digle ne ko ñu bokk mànkoo tey ndax jaasi nekkul ci sunu loxo yar nekkul ci sunu loxo kaso nekkul ci sunu loxo yàlla nga ko dénk yeneen jaamu yàlla yoo xam ne ñoom yore nañ ko yeneeni melo yu bokkewul ak yi lislaam wax kon nag tey waxante da juboo déggoo mànkoo jëf ndigalu yàlla moo xew tey o wi ɗum noon ne haani manan wuro fof ye renda noddodira e koye mumen ɓe kalda ɓe kawra manan gollude oɗo henna manan sunna sabu hande koye ɗum tan wawi gasde en ngala jaasi en ngala silama
en ngala hay hunde so wona nden kalden kawlen gollen oɗo en sunna su fekkente ne yóbbu nañu niw bi ba noppi na góor ñi jël ay jaambaar yu góor waxambaane yu dëgër digal leen nañu taxaw ci buntu kër gi takk seen digg ba mu dëgër te képp ku ñëw ci jigéen ñu ne la jaaral fii demal nga jaale ji te jaaraat fii bu kenn toog bu kenn yendu bu kenn naan ndox bu kenn tibba benn tibba ci kër gi te ci bés boobu o wi ɗum noon ko yo ƴeewe manan sagataɓe ɓe ngannduɗaa ko tiiɗɓe sagataɓe sembuɓe dadiɓe ɓen darooɗo damal galle ɗo henna daroo ɗon kala manan ngannduɗaa henna debbo garɗo ɓe mbiya ɗum yaa tan manan nduwoɗa jalta hay gooto manan ngannduɗaa henna wonata ɗon ñaamata ɗon manan ngannduɗaa henna jooɗota ko ɗon so duwima yalta melo wi nga xam ne moom la ñuy defe dëj tey loolu ñu nekkul woon ci l'islam ñoo ko doon def nit bu demee ba tabbi ci biir l'islam na bàyyi jëfi kéeféer hankadi o wi no mbaɗeten e manan ngannduɗaa henna jooni e mayde he ni ko ni ɓe gonano julɓe ɓe henna mbaɗiranno ɗum ni henna so neɗɗo hesiya naati oɗo diine noon yo ɗaccu ɓen ɗon no mbaɗanno ni waɗirde ɗum ɗon noon su nit faatoo bés keroog ca bés booba suñu ko génnee këram ba noppi li nga xam ne moom la bàyyi ci alal moomatu ci dara moom ci boppam moomatu ci dara li mu ci moom moo di lu ñu ko ci jëlal def ko mu nekk ay càngaayam loolu moo ko moom ci alal ji kenn du ko donna wala li nga xam ne dañu feye ñi nga xam ne ñoo koy gasal loolu moo ko moom ci alal ji kenn du ko donna wala ñi ko sang loolu moo ko moom ci alal ji kenn du ko donna wala borom yi tegu woon ci baatam loolu moo ko moom kenn du ko donna waaye li ci des moomatu ci dara kenn du ci jël saraxeel ko hay saraxeel ko kenn du ko ci jël daganatul kenn jël ci dara saraxeel ko moom ci boppam lu dul ñi nga xam ne ñooy doon na ñu moom seen alal ñu jël seen alal jooju ñoo ko moom léegi ñu saraxe ba noppi jël tuyaaba ji yónnee ko seen waajur boobu waaye nekkatul lu mu moom luñ koy defal moom o wiyen nganndu so neɗɗo maayi haa gayni ƴettaama galle mum yalti han kadi ubboyaama kala ko jeynoo ɗoon e galle makko o natti jeyde ɗum heen hay huunde so wonaa tan manan kasanka makko mo waɗante heen walla manan lootooɓe makko ko joɓetee heen walla ubbooɓe mo asanooɓe mo so tawi ko yoɓeteeɓe ko joɓetee heen ɗum alaa taw ko ñamaande nde o rewetee e dow makko o yoɓanee heen so tawii manan wonaa ɗum ɗo hay huunde o jeyaani ɗoon han kadin ko enen manan ngannduɗaa henna e abdineemo hay so tawii ko sakkanaademo tar ko ronooɓe mo ɓen donii ko mumen njeyi ndenndina ko mumen itta cakko on sa nuddamo baraaji ɗi ko ɗum tan woodanimo heen waaw su fekkente ne jullit bi bu deelee ba noppi ne nañu seet yëkk wu rëy reyal ko ki dee nañu seet yëkk wu rëy reyal ko ki dee ndax noonu la toll moom jullit yi nga xam ne ñoo mooma bokk diine ji nga xam ne ñoo ko gën a xam diine ji nga xam ne ñoom lay laaj ñoo koy rendil woowu yëkk bu fen tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo waroon a wax dëgg kon ñi warul a wax dëgg nañuy def aw fen bu tàmbalee ci ñi waroon a wax dëgg ñi nga xam ne ñoo war a wax dëgg ñi dëgg jàpp ci bu fen tàmbalee ci ñoom kon bu génne na muy def xanaa dafay lakk dëkk bi o wi so tawi manan neɗɗo on maayi ɓe nanga ngaari ɓurndi mawnude manan yoɓe kirsanmo on saa kadi manan ɓe nodda on ɗon mo ngannduɗaa ko ponnooɗo manan haalande ɓe on ɗon goonga ara hirsana ɓe ndin ɗon ngaari taa ko ponnooɗo haalande ɓe goonga ndi ngaari wonaa e laawol jeya wonaa e diine on daroo hirsana ɓe so tawii ɗo goonga fonno manan ngannduɗaa haaleede firtire fenaande so tawii fenaande firtii ɗon so yaltii ɗon mate duppoyat wuro ngoo su fekkente ne yàlla dogal na déegi am bés boobu ñi nga xam ne ñooy bokki ki nga xam ñi dëkk ci dëkk bi képp ku ñëw di jaale si su indee saret ne leen ko taxawal seen xale yi ngeen teg foofu nañu ko ne ko bul tekki saret bi jaaleel te jëlaat sa saret jéggal nañu la yal na la yàlla fay bu dee ko jóge ci biir dëkk bi ñu ne ko jaaleel te jaar fii kenn du fa yendu kenn du fa naan ndox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba Jaafar jógee foofu dafa wax ne dëkkandoo yi nañu togg yóbbu fa su amee ku jóge fu sori koo xam ne manul yendu ji lekk ci loolu su amee ku jóge fu sori koo xam ne manul fanaani lekk ci loolu bu xëyee tàggoo dem yoonam waaye jël jàpp ki dee bàyyi ay jirimam bàyyi ay soxnaam dëkk bi yëpp ñëw dajaloo foofu di jël gàtt ya di rendi ubbi sax ya di bojj di lekk ba mu jeex teg kenn ku nekk dem sa kër wuuf say bokk ak say doom ak say jabar ñu bàyyi al yatim ñi nga xam ne ay jirim la ñu toog ci kaw kekk bu set wecc dara nekku ci
lekk nañ li fi nekkoon yëpp ba mu jeex o wi so tawi neɗɗo maayi on ɗon subaka neɗɗo wuro ngo fof manam ganduɗa henna so ari yo duwo tan yalta yaaha ala ko joƴƴintaɓe ɗon so won garɗo e guure mo woɗɗani addi saren muɗum ko yo darnu saren mum duwo tan yalta yaaha ala ko ñalliniɓe ɗon hay hunde so tawi manam ganduɗa woɗɗuɓe gaari hen on sanga hoddiɓe ɓe koɓe ndefata koɓe nulda toon manam ganduɗa ñaame taw ala ko wara e galle he ko ñamete hen noon Jafara waɗa nela sam yamirno e bappaño makko Jafara waɗana o wi ko noon ɗum foti waɗirede wona wonde manan ko woni ɗon ko yaltine manan hirse ñaame acce ɗon ɓe alyatimaɓe ne jooɗi e karawal mehal ɗum fotani wonde waɗede boroom xam-xam yi nga xam ne yàlla la ñuy jaamoo seen xam-xam ak ñi nga xam ne boroom dégg la ñu yoo xam ne bokkewul ak dégg yi nga xam ne ñiy jàng arab yi moom la ñuy dégg ak boroom jot yi nga xam ne seen xol dina jot ay mbir ci biir li ñu jàng ñooñu am na ay mbir yi ñu daan def ngir loolu seen dégg moo leen ko jox lu mel naka saraxu ñetti fan wala saraxu ñeen fukki guddi loolu nekkul loo xam ne dañu ko bind ne loolu dañ koy def rek déedéet ñi ko doon def am nañu pas ak yéene lu ñu jublu woon ci loolu kon nag nekkul aada boo xam ne ku jóg rek def ko defe ko tam ni nga xam ne noonu lañ koy defe tey mooy nga woo góor ñi ak jigéen ñi ñii nekk fii ñii jaxasoo fii ñii togg fii ñii di wol fii ñii di dank fii ay sarax ñii di fo fii ñii di mbumbaay fii ñii di mbex fii ba keroog ngeen noppi loolu boroom yeddaangi la ci am ci yàlla ak bakkaar yéen ci seen bopp waaye du doon tuyaaba mukk o wi moƴƴuɓe yawtunoɓe ɓe ne jogiiɓe ɓerɗe manan ganduɗa jettiɓe Allah hulɓe Allah ɓe ko ɓen mbanno ko wayno manan ganduɗa en ɗeɗo nde yontere walla ɗeɗo balɗe capanɗe nayyi ene ndewra ɗum Allah ene mbanno e ɗum ɗon wona ko winda e defte ko ɓerɗe mabɓe gurɗe jettiɓe Allah wona kayno mbatteten ɗum hande ni henna wadde hen ɗiɗo mbumba wuuji waɗɗina wona ko windana waɗɗina wona ko windane waɗɗina wona ko itta e nelaɗo sallallahu alih wa sallam tan wonde labudde neɗɗo waɗa ɗum wona kadi ko itta e nelaɗo sallllahu alih wa sallam wonde ko labudda mayɗo waɗane ɗum ko ɓen moƴƴiɓe mbanno ɗum tan wona no mbaɗirten hande ɗum ni henna enen su fekkente ne loolu am na ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi suñu demee ci kër boroom kooku faatu toog ca biir kër ga ne ñu ngi fay xaar ñi nga xam ne dañuy jaale si di rendi li nga xam ne moo fa nekk ci gàtt bi di ko lekk ba mu jeex ñooña ñépp suñu dajaloo safara lañ def ci seen biir ya ba mu fees te suñu boroom mu ngi leen di xaar képp ku ci fekki suñu boroom safara nga jëm waaye loolu du waxu yonent bi rek waaye loolu du waxi kii di wax rek sunu boroom moo wax ne inna alladina yakuluna amwal alyatama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'ira o wi so tawi manen en kattaki e ɗum ha joni ko mayɗo maya tan ndendoyen enen yimɓe wuuro ɓe fayen to galle makko jooɗoɗen mbiyen eɗen paɗi ɗon duwotoɓe eɗen kirsa ɗi tan eɗen ñaama eɗen kirsa ɗi tan eɗen ñaama eywa e jawdi alyatimaɓe he gandon kono kala renduɓe ɗon mana ganduɗa ɓe ñaami ɗon jaygol soɓe maayi ko jaygol tan ɓe natoyta ɗum ɗo henna wona manan nelaɗo Allah tan haali ɗum wona kaalowo ɗo tan haali ɗum ala Allah tigui subhanahu wa taala haali ɗum o haali to aya to ɓe waɗoɓe ni ne ñamra ni jawdi alyatimaɓe koɓe ñamata ko e deedi mabɓe yooɓe gandu ko jaygol ngol ɓe cumiroyte képp koo xam ne lekk nga alalu jirim te yow amuloo ndigalu jirim bi alalu jirim amuloo ndigalu jirim bi matagul bay am ndigal lu muy joxe kon nag bàyyi leen fi seen alal ya ñoom sunu borom loolu la santaane su fekkente ne lekk nga alalu jirim te yow ci kaw tooñ nga ko lekk moo di lekkuloo ko ci kaw yoon bala nga koo lekk ci yoon moo di jirim ba toog ba nga xam ne kallaf na am jot na alalam nga jox ko alal jooju mu séddale ci loo lekk wala yow yaa yor alal ji di ko sàmm di ko toppatoo te yow nekkuloo boroom loxo bu yaatu sa sunu boroom yonent bi digal na la ne na nga ci jël ci wat ndigalu sunu boroom loo xam ne waroon naa nekk sa pay yow mi nga xam ne yaa koy toppatoo di ko sàmm di ko toppatoo lu ci waroon a nekk sa pay nga jël loolu di ko lekk ndéem amuloo leneen waaye soo amee leneen bàyyi fa loola noonu la alqur'ana wax o wi andu jawdi alyatimaɓe manan ganduɗa ene wawdema ñamde ɗum wawa wonde ñaama ɗum daganoma saabu kamɓe alyatimaɓe koɓe sukaɓe ɓe jettaki ɗo ɓe jamirtuma dago ñaama ko haaɓe kellife on saaɓe mbawa rokkudema ko mabɓe ko ñaama dago kono ɓe kellifaka ɓe ngala nden ɗon yamirore a ñamirta jawdi mabɓe dago abadan so wona e ngoɗo yeeso
an mo ngannduɗaa aɗa joganiiɓe jawdi maɓɓe aɗa ñaama heen fodde tampere ma e maɓɓe ɓayri a wonaa dañcorɗo to yaajeende e juuɗe maaɗa ɗum ne kadi ko fodde tampere ma heen tan mbaawa ittude heen ko aɗa ñaama ko heddii ko henno alanaama ñaamde so wonaa o helli faa o rokkuma dagooso ɗum alaa ñaamɗaa ko jayngol o wii so tawii ko ganiyu ko joom alal neena su fekkente ne boroom alal la fal yestafif ko noon de fal yestafif na bàyyi moom so tawii boroom alal la yaatu na neena na jéggal alalu jirim bi bu mu ci laal te jaamoo yàlla sonna bi mu ciy sonna so tawii ko faqir so tawii ko ñàkk la fal yaakul bil maarufi na ci lekk lekkin wu jaar yoon loolu la sunu boroom wax waaye nii ñu koy defee musiba la ci sunu kaw o wii ko Allah wiima heen ko daknan ma heen ko so tawii laatiima aan ɗacciraaɗo ma noon alyatimaaɓe ka galo aɗa jogii e ngaluma ko wuurma aan yaa manan ngannduɗaa henno yaafo ɗum ɗon e maɓɓe ya suroga ñaamde jawdi maɓɓe ndi sabu tampere ma nde ƴettu tampere ma nde ko tampiranta jawdi maɓɓe ndi ko ndewra ɗum Allah dañaa ɗin ɗon baraji ko ɗum woodanma heen so tawii laatiima noon ka baasɗo itta heen no moƴƴiri e sariya kon koddirɗa sinno tawi a yoɓete jawdi he ma waw ñamde heen ko foti ni en kaaɗa ɗon ɗon ya andu o wima ya andu nanga xam ne yow o wiya andu an sa njaboot gi yow lañ koy laaj ëllëg o wi ɓesgumade an namdete ɗum janngo sa njaboot yow lañ koy laaj ëllëg o wi ɓesguma namdete ɗum janngo say soxna na ngeen leen jaarale ci sunna o wi sokhna ma rewɓe ma ne rewnu ɗumen e sunna na ngeen leen sang na ngeen leen wut na ngeen leen sang te yen tam na ngeen leen fekk o wi ya manan surɓe ya kadi renɓe surɓe ya surɓe na ngeen leen sang te na ngeen leen fekk o wi ya surɓe ya kadi manan surɓe bu leen bàyyi jigéen ñu mel na leen neex ndax népp nu ñu mel ci seen kaw lañ koy atte o wi wata accee rewɓe ɓe mbaya tan manan no mbela fof ganda kala no ɓe mbayde ko an ñawrete ɗum jigéenu jullit la budda mu sang yaramam yëpp ɓe mus o wi debbo julɗo alay saago suura ɓanndu mum fof ha hawra jigéenu jullit la budda mu fegu digganteem ak gooru jambur o wi debbo julɗo alay sago manan ganduɗa henno o reena hakkude makko e gorko o suroga hakkude makko e worɓe janan ɓe kono ɓe si tawi so koye wax dañu naan loolu ken manu o wi kono hannde saɗa haala ko Allah haali heen ko henno ɓe mbiyata ko hannde hay goto wawa ɗum so tawi mbiyata bu fekkentene daga naan loolu ken manu ko so tefe buñ la ne yàlla ne yonenta bi ne nga ne day loolu ken manu ko na nga xam ne yow génn nga sa bopp ci l'islam baat boobu rek génn na la ci l'islam o wi so tawi Allah ne haale ko wi ko nela ɗum ha wi an manan mbiya hay goto wawa ɗum ɗo henna yaano nde ɗo dande yaltinima l'islam an wiide ko Allah wi ko wawa wonde da ngay nangu li yàlla wax di ci jéem nga man nga télé waaye nga nangu ko waaye kenn mënu ko tey génn nga sa bopp ci l'islam o wi an kay jaɓat ko Allah haali ko henna heddo manan aɗa golla ɗum mbawɗa a wawa kono wiide ɗum ɗo hay goto wawa ɗum hannde a yaltinata hoore ma l'islam jigéen ñi na am yére yu ñu leen bañal yoo xam ne duñu ko sol tere leen yéen nat ci yére yoo xam ne suñu ko solee seeni awra yëpp nekk ci biti tere leen ko jigéen ñi seen diine ci yéen lañ ko teg bu leen seet ni jamono ji mel tey tere leen seeni soxna yére yoo xam ne suñu ko solee seen awra yëpp ci biti lay nekk o wi manan koltu ngune koltu kadi manan ngu rewɓe ɓornoto ɓene woodi koltuji ɗi kaɗeɓe manan ɓornade ɗum koltu ngu ganduɗa so tawi o ɓornima ɗum ɓandu makko awra makko fof yaltat hen kaɗeɓe ɓornade ɗum ganda ko an ñawdirte ɗum dey diggante góor ak jigéen sunu borom moo ci def kiiraay jigéen du jox loxo góor goo xam ne du borom mahramam góor du jox jigéen joo xam ne loxo du borom mahramam ñaar yii képp ku koy def dañu lay bind ne yow njaaloo nga ak boobu jigéen su dee góor ñu bind ne ko njaaloo na ak boobu jigéen bu dee jigéen ñu bind ne ko njaaloo na ak boobu góor ndéem joxante nañu seen ñaari loxo ya te duñu jom mahram duñu nekkuñu mi andano wiyete wolof yon gandu mano ganduɗa en heedo woni hakkude worɓe e rewɓe heedo wongo ɗon ngo yo heedo ngo en reene hakkude worɓe e rewɓe so tawi an debbo a ƴetti junngo ma rokki gorko walla gorko ƴetti junngo muɗum rokkima onon ɗiɗo windama hakkude moɗon on jindi so gorko o waɗi ɗum windama jini so debbo o waɗi ɗum windama jini ko ɗum waɗi noon tinnoɗen enen ko haalete ɗo ko baccen hen haqqillaji men goto men foof jogani diine mum e hoore mum kala ko nanɗa hen ndenɗa ko an e hoore ma an tan Allah namnoto ɗum janggo o wi ko ɗum waɗi ko haalete ɗo ko batten hen ma noon haqqillaji meɗen
gooto e meeɗen fof maano wattana heen hoore muɗum ko enen ndenna diine meɗen ndenna diineji maɓɓe kala heen maano ngannduɗaa henna ko ngoppuɗaa an nanngirtee ɗum janngo lett yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy lett ci seeni bopp te di ci dolli leneen loo xam ne bokkul ak seen kawar yooyu lett tere leen ko seeni soxna tere leen ko seeni doom lett yi nga xam ne ñu ngi koy lettu te di ci boole leneen loo xam ne leneen lu bokkul ak seen kawari bopp na ngeen leen ko tere ndax mu ñetti musiba ñu ngi ci ñetti musiba ngi ci o wi moori jolɗi jooni ne kadi ɗiɓe ƴettata manan goɗɗum ɓe mbatta e cukuli maɓɓe ko wona cukuli maɓɓe ko henna eɓe mooro ɗum kaɗe ɗum rewɓe ɓe kaɗe ɗum sukaaɓe moɗon ngandon ko manan musibbaji tati ngoni e ɗum ɗon so tawi joomumen mbaɗi ɗum benn musiba bi yonente bi sallallahu sallam mooy wax ne la'ana allahu alwasilata walmustawsilata la'ana allahu alwasilata walmustawsilata yàlla rëbb na ki nga xam ne moom mooy lettkat bi lett loolu nga xam ne bokkul ci kawari ki muy lett moomu nangu koo lett yàlla rëbb na boobu lettkat ki nga xam ne moom la ñuy lett ci boppam ki ñu koy defal ci boppam nee na yàlla rëbb na kooku ba noppi jëf ci boppam araam na lett bi jokk gi araam na ki koy jokk yàlla rëbb na ko ki ñu koy jokkal yàlla rëbb na ko ñetti musiba yëpp a ngi ci biir o wi manan ɗin ɗon moori woni ɗi nelaaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam Allah huɗi on manan jokkuɗo e jokkanɗomo o fof Allah huɗi manan jokkuɗo huɗi jokkanɗomo ɗum woni jokkude nde joomum o huɗama jokkanɗomo o huɗama golle ɗe hono moorol ngol ene harmi ɗum fof koye geɗe ɗe ɗum fof koye geɗe he tati manan ndendi e makko waaye am na ku leen yees fuuf am na ku leen yees fuuf o wino ɓuri ene woodi ɓurɓe ɓeen jaasde kadi ki nga xam ne dafa rëdd këram ba noppi indi soxnaam sëy ak soxnaam yàlla may ko ci doom bu jigéen mu yar doom bu jigéen ba mu toll fu ñu koy bëgge mu bàyyi ku góor waaxu fa ñëw nuyu ko romba ko tabbi ci biir néeg bi toog ak doomam bu jigéen boobu kooku bu demee jàkk yàlla gisu ci dara su demee su wasifa yàlla gisu ci dara lépp lu mu def yàlla gisu ci dara o wi haa jooni ne woodi ɓurɗo o jaasde no feewi mo ngannduɗaa gorko darnuɗo galle muɗum addi sohna muɗum wonde e galle mum haa dañi heen ɓiɗɗo debbo yehi haa yonti manan jiiɗa sagata gorko ummoto nder galle to nder wuro to aɗa tawmo toon ɓe keddoya to nder suudu maɗa to henna aɗa anndi ɗum o wi an ɓuri jasde e oɗo henna ɓennuɗo fof o ɓuri jasde e yimɓe fof waxtu yi juróomi nañu ko def ci jàkka yi fépp place boo xam ne amul woon jàkka te muy kër bu doon bu doon benn kër sax nañu fa def néegu yàlla boo xam ne fa la waa kër ga di daje di fa julli o wi jamaji ɗine kadi gure ɗe yen mbaɗ heen man ngannduɗaa ene jamaji hay so tawi ko yimɓe ɗiɗo wonɓe e wuro galleji ɗiɗo yoɓe mbaɗ ɗon jama maɓɓe ɓe mbawa julde e jama he henna taw wona e nder galleji he na ay jullit rus nekk ci benn dëkk boo xam ne bu ñu ne ana noddakat ba ñu ne fii kenn mënu fee nodda kenn mënu fee nodda këru lëmm kenn mënul nodda foofu o wi yo man ngannduɗaa ene julɓe ɓeene kadi man ngannduɗaa en ndento nde wuro jooɗoto henna wiye mana ngannduɗaa henna hoto jama woni wiye hay goto wawa noddinde ɗo henna wuro fongo noon taw hay goto wawa noddinde heen o wi ɗum yo julɓe ndento ɗum ana julliti ñooña nit ñi nga xam ne ay mukallaf lañu ñu nekk ci dëkk néegu yàlla nekku fa ku mën a nodd sax nekku fa o wi hono manan ɓeeɗo julɓe mbawi manan ngannduɗaa wonirde ɗon julɓe wuro ngo ngannduɗaa ko wuro julɓe jakka jama ala e mum noddinowo ala e muɗum ɓeeɗo hono mbawi wonirde ɗon wuro julɓe julli juróomi ñoolu moo ñu def julli juróomi moo ñu def jullit nit bu sagganee julli juróomi su ko neexee mu julli su ko neexul du julli kooku bu deewee kenn du ko jullee julli ñi duñu ko jullee kenn du ko sang kenn du ko sang dañu koy jël rek suuli ko bu mu rey nit ñi ak xasaw bu ak kii no yete kadi o wi ko julde nde waɗi en julɓe yen nden julɗe waktuyeji joyi ɗi ko julde nde waɗi en julɓe so tawi manan ngannduɗaa ene julɗo woni mo juulata ɗon on kay so tawi maayi manan ngannduɗaa henna so wona ubboyde ɗum haa woto lubde en tan alaa ko wonani julɗo e waddoyde ɗum e makko nit su fekkee am na fukki at ak juróom-ñett ci dëkk ñuy nodda ci dëkk bi moom ñëpp di dem jàkka ja moom du dem jàkka ja moom am na fukki at ak juróom-ñett moo baayam ñoo yem at ci yàlla kooku am fukki at ak juróom-ñett du dem jàkka ja donte mu ngee julli sax su deewee faasix bu mel ni moom moo koy jiite waaye ilimaanu dëkk ba tedd na lool pour julli kooku ñu baax ñi ñëw jàkk ji lay jullee moom nag dinañ ko jullee ndax mu ngee julli waaye nañu seet ku mel ni moom ku dul dem jàkk mu jullee ko
o wi hay so tawi ko manan neɗɗo jaaɗo ha dañi 17 omo wuuro he ene jama ene ɗon hay so tawi omo juula kono o yahani jama juuliroɓe ene jaaha jama ene garta so tawi oɗo ene maayi mawo juuli de kono ko faasike baaɗono makko ni enne juulatamo mo yahata jamano makko ni wa amma almami o enne nanduɓe e muɗum ɓen manan ganduɗa juuloytamo saabu kanko yo ƴeewe faasiki baaɗono makko ni juulanamo ɓeeɗo ɓuurimo e makko so fekkentene mottalinga so julli juróom ci biir jàkka ji ndem amuloo ngant yow jullit bu baax nga waaye su fekkentene asaka jot na ci sa alal na nga génn asaka ci melo yi nga xam ne moom la ko yàlla waxe o wi so tawi woni ka juulowo juul ka juulɗo moƴƴo aɗa yaha jama aɗa waɗa fofof aɗa juula ka juulɗo moƴƴo so tawi asakal yontine kadi manan ganduɗa enne ya andu ya waɗ asakal ngal na nga xam ne asaka balaa wér balaa baax nga bojj ko ba mu set nga natt ko ba mu mat sëkk nga génn asaka loolu moom la ñu jàng moo nekk ci téere yi li ci des ñoo ko defal suñu bopp ne yonente bi waxuñu ko o wi ko asakal ne kadi manan ganduɗa ne gaskata ɗum wona a aski ko laabude cokka ɗum ha laaɓa ɓeta manan gaskira ɗum ko ɗum woni ko jannguɗen ene man ni askirte wona manan ko una bojjaka ko ma bojja ha wona ceeri ko ɗum ɗon gaskata ko ɗum nelaɗo wi en sallllahu alayhi wa sallam bu kenn dem ba noppi dañu dem ñu ne loolu mu wax kat am na keneen ku wax lu dul loolu mu wax kat am na keneen loolu mu wax kat sëriñ diw mu ngi koy def man waxuma sëriñ diw man yàlla laa wax ak yonente bi na seet su fekkee yonente bi mas na koo def wala deflu na ko du yóbboo mu def su fekkee kooku masu koo def képp ku ko xam ne santaane nga ko sa bopp nga santaaneen loolu o wi woto ɗacce ɗone kadi ha min jaaha walla ha min goɗɗito manan ganduɗa wiya kaari de ni waɗanno walla kaari ko ni waɗanno walla manan ceerno kaari ni waɗanno walla manan o wi ala ɗum manan ganduɗa min mi wiyani ɓen ko nelaɗo Allah mbimi sallllahu alayhi wa sallam yo ƴeew so tawi on ko noon waɗanno walla ala noon waɗanno li ci def waxuma ko ndax nekkul ci téere bi li nekkul ci téere bi aw ma ci làmmiñ man li suma làmmiñ mel nekk mooy li nekk ci téere bi li nekk ci téere bi nag loolu laa wax moom la ñu jàng téere bi tam xam li ci des nag xaw ma ko ndax man nekkul ci téere bi jànguma ko o wi ko heddi ɗon ko noon mi haalata ɗum saabu ɗum ala e deftere he ko ala e deftere ko mi janngani ɗum mi haalata ɗum koko wone deftere ko kaalanmi ko ɗum woni ko kaaldum e moon kuma ko laaj tam duma ko mën a wax kuma ko laaj duma ko mën a wax ndax waaw ndax ay sabar dinañ ko génn asaka wala ndax ay takka dinañ ko bu fekkente ne nekk na bési ak yooyu ndax dinañ ko génn asaka manuma tontu loolu ndax manuma tontu lu ma xamul man li ma xam moo di asaka ki koy natt daf koy bojj ba mu set mu natta ko ba mu mat mu génn asaka ji loolu laa xam loolu laa jàng li ci des manuma koo tontu o wimo namdimi komi anda kone mi wawa mi haalanta ɗum so tawi sabar en walla mana kaɓɓanɗe nangganɗe en ene askiri e noon so tawi neɗɗo namdimamami ɗum mi wawa ɗum jabade saabu min mbawmi jabade koko woni e deftere he ko tan ɗum noon ko manan sokka ha gaynade gaska ko ɗum gandumi hen su fekkente ne yàlla wërsële na la gatt yi bu fekkee war nañ cee génn asaka bul ko saggane na nga ci génn asaka bu fekkee xaalis la boo xam ne yow doo jula doo keneen waaye yàlla may na la xaalis boo xam ne denc nga ko ba mu mat atu lëmm na nga ci génn asaka xaalis moom bu xasee toog ba mat at rek te nga moom ko laa budda nga génn ci asaka o wi so tawi kadi manan ko asakal ɗum ne kadi manan ya askir ɗum manan ganduɗa ene no moƴƴi so tawi ko manan ko haalis hay sa wona julan ka dañi haalis wone juuɗe ma ha hitande timmi yaltin e muɗum haalis a fadata wiide komi julanke walla ala ɓayri wone juuɗe ma ha hitande muɗum timmi yaltini muɗum asakal muɗum ki nga xam ne tam moom dafay jula kooku su fekkente ne jënd na marchandise am ba noppi bu ñëwee di jaay marchandise am bu fekkente ne asaka jot na dafay seet li nga xam ne moom la doon jaayee marchandise mi moom loolu lay xiima loolu lay xayma génnal ko asaka du li mu jënde woon marchandise mi ba muy jënd déedéet li muy jaayee lay asaka lay génn keroog maanaam na wiyete kadi maanaam marché ba keroog li nga xam ne moom la fa loola di jar ci loolu lay xayma ci loolu lay génn asaka du doon li nga xam ne moom la jënde moom ko ɗum o somori du li nga xam ne moom la comogol no wiyete bu asaka jotee xaalis noo ko fekke noonu nga koy aske noonu ngay génne asaka mu di ñeenteelu fukkeelu xaalis wa amma soo jëlee xaalis def ko ci marchandise rek jur na hankat
waxatoo xamee ne jël nga xaalis def ko ci marchandise jënd ko marchandise ba mu doon marchandise xaalis ba jur na léegi nekkatul ne xaalis bi ma jëloon jënd ko marchandise bi boobu laay génn asaka déedéet ndax jur na ba noppi ndax dootoo jaay marchandise mi li nga xam ne moom nga ko jënde woon dootoo ko jaay kon nag li nga o renndini en ɗo ngir yàlla ak yeneen sabu Allah e nelaaɗo mum